Sénégal nuyu naa leen man la Cheikh thiam ambassadeur tey nag ma jagleel suma live bi Ousmane Sonko di président parti bi ñuy wax Pastef mu am benn espoir bu mu porter pour la nouvelle génération ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bëgg dëgg ak fulla ak fayda ak nit ku jub ñu jàpp ni mooy ki gën a jege yooyu ma lim ba pare gën a jege ci ñi war a jël réew mi ñun jeunesse bi ñu ci bari ci ñun porter suñu espoir ci moom mu am lu ñu ko jiiñ nag li ñu ko jiiñ muy viol lañu ko jiiñ ma bëgg nag ñu tey te def beneen jàngat bu wuuteeg bi sénégalais yi di am habitude di def parce que sénégalais bu faree rek far na sénégalais bu la bëggee boo doon def dégâts yi gën a garaaw ci àdduna bi tooxi doone yi gën a bon ci monde bi du ko gis ndax bëgg na la sénégalais bu la bañee soo yéegoon ci kaw jumaa ci kaw soroor bi di wat biddiw yi di indi ci suuf it du ko gis ndax bañ na la man nag duma jàngate noonu comme man damaa nekk benn sentinelle di seetlu luy xew ci réew mi te li ciy xew nii lépp war a lekk loo xam ni samay doom wala samay sët ñoom ñoo war a fay après loolu ci ñoom lay dal ci seen kaw su ma ci waxul damay naa fekk moo tax may am sama xel mu gàtt mu may waxee lu ci mënti xew lu mënti xew rek moo def wala defut mooy pour man Sonko a buté c'est-à-dire géolocalisé nañu GPS am dem na ci salon de massage bi ci résultat yu ñu jot information yu ñu jot localisé nañ ko au niveau du Sonatel gis nañu ay appel yu mu am ak ndaw si et Sonko dama jàpp ni dafa xamut li yàlla teg ci kawam wala moom mu incarné ko ba pare xamul li muy représenté instant bi ci réew mi ba pare mu boole ci ñaari yaakaar yu mu def ci doomu aadama yi jëmmale ci jëmmam benn bi dañ ko yaakaar ci njub éthique ak déontologie boo xam ne daf ko xëcc jëmale ko ci diine comme sénégalais 90% yi boo leen di gondi leen ci diine moom loolu la ñu gëmloo ba nit ñi gëm ko ci côté diine bi te acte bi boo ko bëggee acte ci wàllu diine day garaaw parce que salon de massage jigéen di la tiim di la bës am na lu ci alxuraan wax moom côté boobu moo ci gën a taq par rapport ak yeneen politique yi ci affaire diine bi donc loolu am na lu ci lislaam wax violé wul maanaam dem ñu di tëdd ñu koy maase rek jigéen di ko maase maanaam c'est extrêmement grave ci ku yor ñaari jabar xanaa bu aaw bi mënta maase tamit ñaareel bi war na ko man bu ko kenn ci ñoom mënut ñoom ñaar bu ñu la boolee bës sa yaram war naa noy nga bàyyi leen fa mennum yow di ant xam nga bu ko Barthélemy Dias defoon du garaw bu ko Cheikh Thiam defoon du garaw mais Ousmane Sonko dafa boole ñaari casquette et c'est anormal mennum moom muy traîner dans les rues de Dakar mennum moom kon am na lu ci gaar am loolu moom dama koy ñaawlu te loolu jàpp naa ni Sonko wuru woon mën a cuune ba loolu di ko dal mbëri lamb yi sax bu ñu amee combat pendant 6 mois du ñu génn ñoom mennum ñoom dañuy lëlu rawatina yow nga am combat à vie ba pare di bëri mbër mi ëpp doole Sénégal muy état nga xam ni fu ne ñu ngi la fay war di la rëbb foofu moom cuune am na fa te loolu li may wax ni lu avéré la beneen bi ci des muy ci côté politique bi daf ñu woo ci jubal gëmloo ni ñu bis bu toogee ci réew bi alali askan bi dina delluwaat ci biir askan bi mais njuuj njaaj yooyu yëpp mooy ko gën a garaw te mooy lañ ko jiiñ muy viol kon nag li ma koy ñaan moom Ousmane Sonko mu génn mu leeral wax ak nit ñi bañ fee nekk di victimiser wu ci ay jiiñ nañ ma lii doyut ñu bëgg maa jiiñ lii loolu da ngay jéem a victimiser wu pour nit ñi yërëm la non yow personnellement yaa fondé sa carrière politique ci jiiñaate tu as fondé ta carrière politique sur des accusations loolu lañ la toppee da ngaa jiiñ nit ñi ba ñu gëm loo ni ñun li tax suñu jamono baaxut suñu jamono doom yi narta jak li nga jiiñ ñëlee ñoom ñoo ko def moo tax ñu topp la kon buñ la jiiñee dangaa war a taxaw nga leeral sénégalais yi bàyyi leen parparloo Ousmane Sonko nit la comme ñun day lekk suukar di naan xorom néew ma moo def nag mais war naa génn mu wax ñu lu leer tey lii laa leen indiloon jërë ngeen jëf